فاز الذين حافظوا على صيام سلم بهم لخباب للإيام فاز الذين حافظوا على صيام سلم بهم لخباب للإيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nu yàlla boole jéggal. incha allah tey ji moo war a doon sunu juróom-ñeenteelu jotaay muy juróom-ñeenteelu yóbbalu koor ci weer wu tedd wi nga xamante ne ci la ñu ne di weer woo xamante ne weer wu bari ngëneel la. weeru koor wax nañu ne koor day waral ak texe ci àddina waaye tamit day waral ak texe ci àllaaxira. yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam li saa'im farqataani yafraquhuma ida aftara farixa bi fitrihi wa ida laqiya rabbuhu farixa bi sawmihi. nee na ki woor dina am ñaari mbég yoo xamante ne dina ko bég. mbég bu njëkk gi mooy bu demee bay dog, jamono yi muy dog mu mel ni caween bi wala koo xamante ne fayeen la wala njuufeen, bu demee bay dog ñu tegal ko yi nga xamante ne moom lañ koy tegal, bu xoolee loolu day bég lool ci jamono boobu. ñaareel bi mooy bu demee ëllëg ba dajek ki nga xamante ne mooy boroomam subhanahu wa taala. bu dajeek boroomam tamit ba boroomam di ko fay coonay koor gi dina bég. kon ki woor ñaari mbégte yooyu day nekk ci moom, benn mbég mi ci àddina la, benn mbég mi àllaaxira la. mbég bi nekk ci àddina mooy jamono buy dog, ñaareel bi mooy bu dajeek boroomam ba suñu boroom di ko fay li nga xamante ne mooy coonay koor gi. wax nañu tamit koor comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne koor day ramm. ni alquran di rammoo noonee lay koor di rammoo. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam alsiyaam wal quran yashfa'aani lil abdi yawma alqiyaama. nee na koor ak alquran dañuy ramm ab jaam bis penc. ëllëg koor day wax ne yàlla jëmm jikat maa taxoon daawul lekk ci bëccëg gi, maa taxoon daawul naan ci bëccëg gi, coono yooyu mu dajoon dama bëgg tey jii nga ramm ko. alquran tamit day wax ne yàlla kii kat maa taxoon daawul nelaw guddi di ma jàng rek, bëccëg gi tamit kazalika dama bëgg tey jii nga ramm ko. ni koor di waxee ne yàlla jëmm jikat maa taxoon daawul lekk daawul naan, alquran di wax ne jëmm jikat maa taxoon daawul nelaw, ramm ko. noonee lay suñu boroom di rammoo jëmm jooju, moo xam ki woor la moo xam ki doon jàng alquran. te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam iqra'u alquran fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li asxaabihi. de leen jàng alquran ndax alquran day rammu waayam ëllëg bis penc. bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne nekk na ci koor, nit ki bu wooree ëllëg buy tàbbi àjjana am na buntu woo xamante ne moom la ñu tuddee royaan. inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu asaa'imuuna yawma alqiyaama. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam àjjana am na buntu woo xamante ne mi ngi tudd rayyaan. nee na buntu boobu ñiy woor képp ñoo fay dugg, te kenn du ko ubbi lu dul ñi woor lañ koy ubbil te ñoom buñ duggee ba noppi ñu tëj buntu boobu. kon loolu bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne nekk na ci woor. waaye tamit bokk na ci ngëneel yi da'watu saa'im la turat. ki nga xamante ne dafa woor
bu ñaanee yàlla sunu boroom du ko nangu. dafa am ay ñaan yoo xamante ne bu ñaanee yàlla sunu boroom du ko delloo incha allah. daawatu saa'im laa turaddu. ki nga xamante ne daa woor bu ñaanee yàlla sunu boroom du ko delloo incha allah. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ñetti ñaan a ngi nii yoo xamante ne kenn du ko delloo. bokk na ci ñaanub ki woor, bokk na ci ñaanub ki ñu tooñ, bokk na ci ñaanub ki nga xamante ne daa tukki. kon ki woor jamono yi muy ñaan ñaan googu kenn du ko delloo incha allah. kon yàlla ñu yàlla nangul leen, defal ñu tawfeex defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.